hamdu cant ñeel na Yàlla rabbu samaa'i wa rabbul bismillaahi may bëgg a way waajahan di leer ga Jolof Baay Sëriñ Daama jara way tax na gàcce jeex na si ñun bismillaahi may bëgg a way waajahan di leer ga Jolof Baay Sëriñ Daama jara way tax na gàcce jeex na si ñun bismillaahi may bëgg a way waajahan di leer ga Jolof Baay Sëriñ Daama jara way tax na gàcce jeex na si ñun bismillaahi may bëgg a way waajahan di leer ga Jolof Baay Sëriñ Daama jara way tax na gàcce jeex na si ñun dama ni képp kuy gewal te di way tey sa diine yow na nga way wali daan ga ñëw na si ñun jël na ndam la mooy Baay Gaaj bismillaahi may bëgg a way waaja andi leer ga Jolof Baay Sëriñ Daama jara way tax na gàcce jeex na dama ni képp kuy gewal te di way tey sa diine yow na nga way wali daan ga ñëw na si ñun jël na ndam la mooy Baay Gaaj bismillaahi may bëgg a way waaja andi leer ga Jolof Baay Sëriñ Daama jara way tax na gàcce jeex na dama ni boo di far ci mbër na nga ut mbër mu dul daanu ta du daw kay ànd ak Baay Gaaj ñoom rusun ci làmb ji tey bismillaahi may bëgg a way waaja andi leer ga Jolof Baay Sëriñ Daama jara way tax na gàcce jeex na dama ni waaju ànd ak Baay Gaaj yow sa gàcce jeex na bilay kon ku soxla raw sa morom kay nga seeti Cheikh Baay Gaaj bismillaahi may bëgg a way waaja andi leer ga Jolof Baay Sëriñ Daama jara way tax na gàcce jeex na dama ni yàlla moo kafal ci azal lan ko tànn jox ko Jolof mu jafal ba day gi di law kii mbiram yi dootu fi fay bismillaahi may bëgg a way waaja andi leer ga Jolof Baay Sëriñ Daama jara way tax na gàcce jeex na dama ni xam nga day essence du ko fay Baay Gaaj ji de mbiram yu du hem wa melank gaare wu ko du ci géej gi ñëw na Jolof bismillaahi may bëgg a way waaja andi leer ga Jolof Baay Sëriñ Daama jara way tax na gàcce jeex na dama ni xam nga Baay Gaaj ga sant wa Baay Gaaj ci mbir yi ci kawam moo taxit mbindeef yi ko xam seeni mbir ñu gàcc ku ko bismillaahi may bëgg a way waaja andi leer ga Jolof Baay Sëriñ Daama jara way tax na gàcce jeex na Baay Gaaj soxla soo ko gàcc parel xam ne loolu fokk dina am ci dëggu sadiq ci yonent lan ko jox ca xut bu zaman bismillaahi may bëgg a way waaja andi leer ga Jolof Baay Sëriñ Daama jara way tax na gàcce jeex na dama ni soxla soo ko gàcc parel xam ne loolu fokk dina am ci dëggu sadiq ci yonent lan ko jox ca xut bu zaman bismillaahi may bëgg a way waaja andi leer ga Jolof Baay Sëriñ Daama jara way tax na gàcce jeex na Baay Gaaj musta war lu war lu wut ki wareef yi moo ko matal mu taxit du laaj mu taxaw jooni jooni moo ko yore bismillaahi may bëgg a way waaja andi leer ga Jolof Baay Sëriñ Daama jara way tax na gàcce jeex na li ko def da nangul borom jamono moo taxit daram jomb ko jaamu min ka Cheikh Baay Gaaj yow sa géer gi fàttewu la bismillaahi may bëgg a way waaja andi leer ga Jolof Baay Sëriñ Daama jara way tax na gàcce jeex na Baay Gaaj tali ak tabe ba mu yor foo ko nattu romb na ko mustagantu ab laajkat laaji leen ko Cheikh Baay Gaaj bismillaahi may bëgg a way waaja andi leer ga Jolof Baay Sëriñ Daama jara way tax na gàcce jeex na dama ni tali ak tabe ba mu yor foo ko nattu romb na ko mustagantu ab laajkat laaji leen ko Cheikh Baay Gaaj bismillaahi may bëgg a way waaja andi leer ga Jolof Baay Sëriñ Daama jara way tax na gàcce jeex na dama ni jëmmi yàlla rek la ragal jàmbaaroogu Omar ci yonen lan ko jox ca xutbu zaman mus la tiit mi ndeem Baay Gaaj musta jaamu ngir safara ba mu ngir aljana jaamu yàlla ngir yàlla kooku moo di Cheikh Baay Gaaj bismillaahi may bëgg a way
waaja andi leer ga jolof bàyyi sëñ daama jara way tax na gàcce jeex na dama ni ku gëlëm ba egsi ci moom doo ko réccu baaya ko def feñal na ko ci réewi jolof gindi jaam yi doon yitte bismillaahi may bëgg a way waaja andi leer ga jolof bàyyi sëñ daama jara way tax na gàcce jeex na dama ni gij la dëkk Cheikh Baye Gaaj turo waa di géej si mbileen waaju nuur ba xam la ca biir mucc ngir farlu dëkk fa bismillaahi may bëgg a way waaja andi leer ga jolof bàyyi sëñ daama jara way tax na gàcce jeex na dama ni ambassade Baye ca Jolof drapeau ba jóg na ca kaw kum fisel nga dem ba dikkaat yow faqir du nekk sa tur bismillaahi may bëgg a way waaja andi leer ga jolof bàyyi sëñ daama jara way tax na gàcce jeex na dama ni ambassade Baye ca Jolof drapeau ba jóg na ca kaw wisel nga dem ba dikkaat yow faqir du nekk sa tur bismillaahi may bëgg a way waaja andi leer ga jolof bàyyi sëñ daama jara way tax na gàcce jeex na dama ni way faqir du ñàkk alal moo di ñàkk xam sa borom jambi réere kay boromam boo faqir de moom perte na bismillaahi may bëgg a way waaja andi leer ga jolof bàyyi sëñ daama jara way tax na gàcce jeex na dama ni yéen ñi fii dëkk ku fi man cumbalaan bu ñuul ba mu weex bàyyi sëriñ daama ka fi man xol bu ñuul mu def ko mu weex bismillaahi may bëgg a way waaja andi leer ga jolof bàyyi sëriñ daama jara way tax na gàcce jeex na dama ni yéen ñi fii dëkk ku fi man cumbalaan bu ñuul ba mu weex bàyyi sëriñ daama ka fi man xol bu ñuul mu def ko mu weex bismillaahi may bëgg a way waaja andi leer ga jolof bàyyi sëriñ daama jara way tax na gàcce jeex na Baye Gaaj ab përëm nga def ko jama xajar yi nga def ko urus xol yi wow nga roose ci leer kooku moo di Cheikh Baye Gaaj bismillaahi may bëgg a way waaja andi leer ga jolof bàyyi sëriñ daama jara way tax na gàcce jeex na dama ni ab përëm nga def ko jama xajar yi nga def ko urus xol yi wow nga roose ci leer kooku moo di Cheikh Baye Gaaj bismillaahi may bëgg a way waaja andi leer ga jolof bàyyi sëriñ daama jara way tax na gàcce jeex na amiin yal na yàlla fay ko jëfam yokki it njaboot gi fi ne doom yi sax ci mag ji fi ne yal na yàlla deful loolo may bëgg a way waaja andi leer ga Jolof bàyyi sëriñ daama jara way tax na gàcce jeex na si ñun